fii nag la gën a méttee da ngay doon ndaw bëgg a muuru ñu di la ko woyofalal di la xeebal sa diine àgg na ci ba naa jigéen diine daf ko tënk xata diine daf ñu sobe fi asru jahiliya dañoo jàppoon jigéen comme benn morceau fobere di ko dëggate di ko bundu xatal di ko rey fekk mi nga dund wa izal mawudatin su'ilat bi ay zanbin xutilat loolu ndax lii ñu nekk gënu ko bu boo amee doom ji jigéen ñu fekk la ci penc mi ni la sa soxna sa yeweeku na mu baasaratal li ngay laaj mooy lu ma am bu la nee jigéen da ngay mer da ngay jaaxle da ngay am kersa waaye ci sa biirum xel da nga naa doom ju jigéen dee su ko yar ci kër dañu koy suul fekk mu ngi dund ana ban bàkkaar la ñu defoon ba tax du mérité woon loolu ju jigéen ñi kon nañu muur suñu cër yi. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida wa sabbiti al-imaana wal iqaama wa xulqi al-xasana bil istihaama mbokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh noo ngi leen di nuyu ci nuyoo bi nga xam ni moom lañu lislaam digal muy ñaanal leen jàmmi yàlla ak yërmandeem di leen ndokkeel bu baax a baax ci teewaay bi ci ndaje bi nga xam ni ndajab yàlla la muy ay ndaw yu woote ngir yaatal xam-xam waaye tam soññee ci nit ñi ak njub waaye tur wi tamit wane lépp loo xam ni ñu ngi koy def muy xidmatul muslimin ne ci service yu jullit ñi ngeen gis mbooloom soxna yi taxaw toll ci 20 ci lim mu mel ni ñoom la xidmatul muslimin muur ñu war a ndoorte war a tàmbali seenug diine mat sëkk ndax la shakka ni ka jigéen kat du am diine mukk lu dul dafa muur ay cëram muy ndigle loo xam ni borom bi subhaanahu wa taala moo nu ko digal ci alquran ju leer nañ ñi wax ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam baada auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim yaa ayyuha nabiyu qul li azwajika wa banatika wa nisaai lmuminina yudnina alayhinna min jalabibihinna yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxal sa soxna yi boo noppee nga wax ak sa jigéen ñi sa doom yi waaye boo paree nga wax ak jigéen ñi jullit yi nun nañu laaj yonent bi lan la ko yàlla wax mu ne nee na yudnina alayhinna min jalabibihinna da ngeen jël ay jilbaab ngeen teg ko seen bopp yi Cheikhul Khadim radiyallahu anhu nee na yow jigéen ñi na nga xam ni doo am diine mukk lu dul da nga muur say cër kon yaa nisaa annabi lastunna ka ahadin min an-nisaa ñun jigéen yonent bi nañu xam ni yamuñu yeneen jigéen ci àddina ay tànneef lañu ay royukaay lañu ay jigéen la yoo xam ni dañu war a bokk ci yonent bi ndamoo ëllëg ci aw melokaan ci naka lañ koy mele mooy nii ñu def muur suñu cër yi mu mel ni nag dana métti lool fii jamono toll li arab di wax asaqafat al ajnabiyya waaye taasir bi fi maratil muslima lii xew léegi muy firax yi association yi taxaw tam ngir bëgg ñoo nasaxalal suñu diine di ñu ko waaye falal rawatina ñu tàmbalee ko ci jigéen ñi bëgg ñoo teggiloo suñu kol yi la wa alfu la dañu xam ni jigéen kat lii tax ak njullitam mat mooy mu muur ay cëram waaye di leen fàttali ni leen afa xasitum ndax da ngeen a foog ni yàlla daf ñu bind rek boyal ñu wala mu wàcc ci àdduna ngir ñuñ fo déedéet waaye yëg leen ni am na beneen rencontre générale boo xam ne nun danañ ko dajeek yàlla nañu ko sóor waaye bu ñu nangoo bokk ci ñi nga xam ne ay wa perte la ñu doon mooy nekk ci jigéen ñi nekkoon ci àddina futteeku summeeku di def atabarruj te yàlla wax ne waxarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula atabarruj léegi fi ñu ko gisee mooy kenn dematu fenn ñépp ngi ci kër yi waaye ci réseau yi jigéen futteeku ba mel ni na ko dayam jure daanaka yonent bi alayhi salaam waxoon na ni daan dem ba mujj gi jamono sama xeetu solo ba pare mel dañu rafle
ci naka lañ koy xamee daan sol lu cher waaye boo ko peesee du mat kilo liibar ndax ragg gi ak woyof gi ak muuraay gi nga xam ne dañ ko sàggane te muy suñu identité di suñu bitaxatu doxool muy carte d'identité bi nga xam ne mooy tax jigéen ji ñu mën ko reconnaître ne ab jullit la. kon lii xew léegi ngal la buñ ci bokk nañu muur suñu cër yi nañu waggal suñu jëmm yi nañu xam ne nun ay école lañ al umu madrasa isa aadataha aadata shaaban taybal axra jigéen école la boo xam ne day produire day defar ab société waaye ndax bu yàqoo lay jóge ci moom dina yàqu ma min mawludin yuladu ala alfitra fal abawaani yuhawidanihi aw yunashiranihi aw yumajusani kuy judd da ngay weles da ngay set wecc ci ay bakkaar doo indaale dara waaye say waajur ñoo lay defub yahud wala nasaraan wala majus waaye man jigéen ji laa jox toor boobu ni ko jigéen mooy yar waaye ndax ku yarul dara di nga joxe dara yar gi tàmbalee ci ni nañu muur suñu cër yi di jàngal suñu doom yi ay wax yu baax di leen jàngal yàlla waaye tam di leen xemmemloo mbindum Serigne Touba mi nga xam ni moo fi des ci lu waay di jàll ci lu waay di jàpp ngir àgg ca borom ba ndax ku ne xam na ni Serigne bi ak dundam minal bidaaya day leen nihaaya minallahi ilallah ci yàlla la nekk ba nañ fi jógee ci yàlla la dellu kon nun nañu roy ci jigéen ñi nga xam ni ay jigéen lañ fii ci yoonu murit muy ñeenti xeetu jigéen ñoo xam ni ñoo waroon sëriñ bi danga koy dale ca soxna Aysatu Walo Mbakke di maamam amoon yar bu rëy ci sëriñ bi ginnaaw dëddug soxna Jaara muy jigéen joo xam ni foo ko fekkaat mu toog ay jilbaab lay sol yor jëmmi góor nga jël jigéen ñi nga xam ni ñoo njaboote sëriñ bi daañ ci tudd fa Mariama bintu Muhammad ibnu Hamad al Ali al Busiri muy soxna Jaaratullah mooy jigéen ju baax jigéen ju gàtt ak dund lu dul fanweer ak ñett waaye lahu alaamatun la yaxfa ala ahadin ay jikko yoo xam ne boo xoolee gis ko boo dégloo dégg ko boo gëmmee sax di nga ko dégg muy jikko yi gànjaru asalaat azakat athiyam aluzum fil buyut ci lii rek la nekkoon waaye nga jël jigéen ñi nga xam ni sëriñ bi ñoom la dëkke woon ci wanagam nga tombalee ko ca waajur sëñ Mustafa soxna Aminta Lo soxna Xawa Buso ba mu jeex waaye nga ñëw ci njabootu boppam gi min soxna Fatimatu Ja ila soxna Maymunatu Suxra ay jigéen ñu nammatoon seen bopp ci diine lañ te li ci dàq mooy biñ fi nekkee am na yeneen jigéen ñu ne yeen ca wàlla doon ay jaraaf doon ay dammeel doon ay buur waaye yàqu woon dara ci seen pas-pasu diine fii nag la gën a méttee dangay doon ndaw bëgg a muuru ñu di la ko wayefalal di la xeebal sa diine àgg na ci ba naa jigéen diine daf ko tënk xata diine daf ñu sobe fi asru jahiliya dañoo jàppoon jigéen comme benn morceau fobeere di ko dëggate di ko bundu xatal di ko rey fekk mi nga dund wa izal mawudatin su'ilat bi ay zanbin xutilat loolu ndax lii ñu nekk gënu ko bu boo amee doom ji jigéen ñu fekk la ci penc mi ni la sa soxna sa yeweeku na mu baasaratal li ngay laaj mooy lu ma am bu la nee jigéen da ngay mer da ngay jaaxli da ngay am kersa waaye ci sa biirum xel da nga naa doom ju jigéen dee su ko yar ci kër dañu koy suul fekk mu ngi dund ana ban bàkkaar la ñu defoon ba tax du mérite woon loolu ju jigéen ñi kon nañu muur suñu cër yi bu ñu kenn di jële ci li ñu nekk jigéen deful lu gën mu rey cëram ku leen ko yombalal mi ngi leen di nax mon gi bari na lool ci jigéen ñi taxte ba benn góor respecté tul jigéen ndax ñun ñëpp mu rey ko waaye réseau yi dem nañ ba da ngay doore mur sax mais bëgg koom-koom àdduna ngir ñu xam la wala ngay amum koom tax na da ngay futti sa ay cër lan moo ko fi jar faqat naa fa ay na res xamun xasim yatika walaw kaane fi jëppatil achat sa wërsëg donte mi ngi ci kanamu gaynde dañ ci yot ndax xaalis jar na ngay simmeeku ndax aw tur jar na ngay simmeeku kon na ngeen dëgër bopp ci li ñu nekk
di sëriñ bi waxoon ni ñi ngi ci jamono joo xam ni moo gën a ñaaw ci jamono yi haza zaman axbaru zaman mooy yàlla bari wuruj bari dee bari mag ñi wegatuñu yërëmatuñu ndaw ñi wegatuñu mag ñi waaye sëriñ bi nee na ku bëgg a mucc ci jamono mooy noppi ak des sa kër asukut wala zoom fil buyut kon lii alxuraan waxam ni toog leen ci kër yi loolu la sëriñ bi feddali aaya bi sax li ko teg ndax dañu waxarna fi buyutikunna bu fa yemoon waaye waawaat fa gi ci nekk wala tabarrajna tabarruj jaahiliyatil uulaa bu leen demee bay génne bu leen génne comme ñu jigéen ñi jëkk ñi doon génne naka lañ doon génne mooy yeeslu sol ay yére yu dan waaye takk ci seen tànk yi ay jumtukaay yoo xam ni bu ñuy dox dañuy dëgg seen tànk yi góor yàlla yi di leen yëkk ngir di leen bàyyi xel nañu ko moytu bu baax a baax a baax dañoo xam ni jigéen fitna la ci bu ko xamee waaye taar bi ko yàlla bind saa soo ko muree yaa ngi agressé ay nit imam Shafii boroom xam-xam bu mag la dafa mos a gis benn jigéen rek amul sax ci moom yitte waaye mel ni dañu raxas bopp bi mënatu la mokkal mu dem ci kilifaam ku ne wa Wakii ni ko shakawtu ila Wakii suu'a hifzi wa arsadani ila tarkil maasi wa axbarani bi anna al-ilma nuurun wa nuuru llaahi laa yu'taa lil 'aashib xam-xam leer la te duñu ko jox may ko tub yàlla kon dimbali leen góor yàlla yi ci seen cër yi ngir ñu mën a am yàlla dimbali leen société bi ngir njaboot gi fiy juddoo mu nekk njabootuk jullit doom june da nga layoog sa yaay ëllëg yawmal xiyaam ci naka li tax jàngaloo ma bi ma waree jàng li tax yaroo ma yarub diine te ñoo xam ne adduna bi ñu amul këri fële kër la te bis bu ñuy xaar la mooy li ma leen wax léegi am na beneen rencontre bu ñu war a dajeek yàlla yawma yafiru l-mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi bis la bu kenn dul tal kenn yàlla di bàkk suñu biir di wax ni kan mooy bisu buurub tey waaye xam suñu dëgër bopp tudde ñu ay shaqalaat al insu wal jinn yaa ma'shara al jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtaari samawati wal ardi fanfuzu wa la tanfuzuna illa bi sultaan assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh